auzu billahi mina sheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci géeri génn Seydina Mohamed ñi ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul di gërëm sunu sang ba Serigne Saliou Mbacke di nuyu Serigne Mountakha mu Serigne Bassirou yàlla na fi yàgg te wër lii mu naal pour liggéeyal Serigne Touba yàlla na ko def nu mu ko soobee moom mbooleem xalif général bu nekk ci biir Sénégal di wax asalaamaaleykum mbokku àdduna bi yëpp rawatina waa Sénégal seen mbokk Serigne Bass Bamba Xewal moo dellusiwaat fii ci seen émission bu mag bii di conseil président maanaam di xelal njiiti réew mi ci niñ ko mane di ñaan maanaam di jéggalu it fan yi li tax déggu leen ñu dañoo nekk ci ay mbir yu xaw a doy waar waaye nag ñun comme lii mooy suñu liggéey bu ñuy tëdd sax maanaam dañuy wax ndax loolu misaal la maanaam mission la boo xam ne suñu borom moo nu ko sant ñu koy def monsieur le président gis nañu sa soxna su baax si mu def mu posté benn mbir ci xalara yu bees yi mu wone la nga toog sa kër di def pomo mu ñuy wax liido ñoom ci ñaari jàngat ñi ñu bari ñu ngi ciy coow naan war naa def lii warul def lii waaye jàngat bu njëkk bi dañ koy rafetal dañ koy gisee fu rafet ndax comme da ngaa bëgg ñëpp toog seen kër te ku toog sa kër maanaam am na loo mën a def ba tax na waxtu wi nga xam ne maanaam ngay def sa kër ndax nit ñi daawuñu toog seen kër kon bu ñu toogee ci kër gi war nañu am leneen lu leen wettali ñu bari wax ne lii naka su du dëgg président warul def loolu waaye ñii de war na koo def man nag maam ci benn njàngat boo xam ne benn ci weeru koor la nekk monsieur le président weer woo xam ne dañ cee war a fàttaliku yàlla weer woo xam ne dañ cee war a jaamu yàlla ndax weer la woo xam ne bu la fi fekkee wóorul ndax déwén dina la fekk te àllaaxira yiw du fa doy kon dund doomu aadama amul fenn foo xam ne fo am na ci doomu aadama benn doomu aadama warul fo te lii du fo la monsieur le président doon naa man de ni ma ko gisee doon naa sama xel mu doon naa gën a dal ci yow bëggoon naa it comme dama lay yéene jàmm bëggoon naa donte xam naa ne yaa ngi koy def waaye li nga fesal daal su ma la ci doon jox maanaam conseil su ma la ci doon def sama xalaat dama naan loolu bu ko defati baaxul ndax liido fo la te dundu doomu aadama amul fo te Sénégal fi ñu nekk président Macky Sall am na koo xam ne woor na ba ngoon amul lu mu ndogoo Sénégal fii ñu nekk am na koo xam ne démb xëddam sax da koo taqale Sénégal fii ñu nekk am na koo xam ne feebar na dem na hôpital maanaam mënul am sax ticket bu mu dagg wala ordonnance bu ñu ko jëndal am na koo xam ne mi ngi xool ay doomam amuñu lu ñu lekk te loolu lépp yow la war yàlla la war waaye ci yow la ko jaarale maanaam yaa war a sàmm nit ñi seen kaaraange yaa leen war a ubbil ay buntu yoo xam ne dinañ mën a dund ko dal kon yow mi nga xam ne yaa jiite réew mi tey mënu na laa gis man de soo ma laajoon sama xalaat wala su ma la doon dolli moo ñu gis la nga toog sa kër yaag sa njaboot ku nekk ubbi kaamilu alxuraan di ci jàng wala xasaay di nga xam ne sunu mag ñu baax yi bind nañ ko ñu ciy jàng donte yaa ngi koy def ndax day sa soxna sii day am na koo xam ne wax na ma ci moom loo xam ne nee na ma man day xaw ma ko waaye am na seere boo xam ne wax nañ ma ko ci moom nee nañu foo ko fekk day jàng alxuraan ku bëgg diine la ku bëgg lislaam la ku bëgg
maanaam di ubbi kaamilu yàlla bi téere yàlla bi di ci jàng te it neex naa gëm ndax ba nga faloo ba léegi amul benn mbir boo xam ne dégg nañ ko ci sa soxna si maanaam mu koy def ci lu ñaaw maanaam mu def ko loo xam ne ñëpp nee nañ càmm donte mi ngi dimbale nit ñi donte sunu alal nag lay dimbale ndax ba nga falowulee ba nga nekkagul président sa soxna maanaam millions yi muy joxe wala milliards yi muy joxe maanaam daawu ko joxe ba nga nekkagulee président moom ba mu nekkagulee première dame daawul maanaam kenn musul gis mu génn ay milliards wala ay millions di ko may kon nag bul may say noon fu ñu lay jaar ndax wax dëgg yàlla lu toll li njiite réew nga jiite réew mu toll ni Sénégal 95% bi maanaam juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp ay julli lañu yàlla wàcceel ñu musiba wàcceel ñu balaa wàcceel ñu mbas ba réew mi koo gis ma ngay jooy koo gis ma ngay jàmbat te it ñëpp a sonn kon mënoon laa gis tey jii nga toog téye sa téere alxuraan wala sa xasaayit yaag si njaboot di jàng moo gënoon ñu lay gis ci liido loolu pola te ab po léegi yow ku la gis nga def dara da koy jéem a roy waa léegi borom kër yëpp bu ñu demoon jëndi liido ñëw toog ak seen njaboot di liido ci weeru koor wi ban tuyaaba lañ ci am amul benn tuyaaba bu ci nekk waaye bu la gisoon tey jii nga yore say téere alxuraan wala nga yor sa xasaayit borom kër yëpp dem jëndi xasaayit wala ñu jëndi téere alxuraan maanaam toog seen biir kër di ñaan di jàng yiw boobu mun na fay jële coronavirus bi waaye liido bi amul loo xam ne mën na koo jële ci coronavirus ndax fola te liido boobu man gis naa ay xale yoo xam ne dañ ciy carte maanaam yoonu kartukaay la maanaam matériel la boo xam ne xale yi dañ ciy carte ku gagné maanaam jël la ñu teg te temps bi ngay toog yore liido di liido naan 5 ak 2 ak 3 naan 6 temps boobu lu mu gàtt gàtt mën nga cay jàng maanaam bu dee ñetti saaru alxuraan sax wala juróomi saar wala ñaar fukki saar moo gënoon tey ku toll ni njiite réew mi taxaw maanaam di jël liido di ko teg ndax liido powukaay la fo la te dundu doomu aadama monsieur le président amul fo te it lii man dey borom kër laa waaye taluma liido ndax sama njaboot gii nga xam ne ñoo topp sama ginnaaw bu ñu añee man la bu ñu reeree man la bu ñu fajoo man la loolu tegu sama kaw noonu day tax na maanaam waxtu wu nekk dama koy jël jox ko yàlla sunu borom ndax doomu aadama amul maanaam temps dafa seer temps bi ngay fooye te yow loo def rek dañuy def ne loolu la ñu war a def gis nga bi ne raxasu da ngaa génn raxasu te loolu sunu borom moo ñu ko njëkk a sant moo ne ab jullit bu yeewoo bala muy def dara na raxasu ndax bi nga tëddee guddi mën ngaa dugal sa loxo foo xam ne maanaam tilim tilim ma nga fa wala sobi ma nga fa lu nu corona bi sant rek sunu borom santoon nanu ko ñu defuñu ko ma ci wax nag monsieur le président yaa jiite réew mi yëpp kon nag sa jëf bokkook ki nga xam ne man sama jëmm ji bokkook man sama jëmm ji ki nga xam ne maanaam kenn xoolu ko kenn royu ko ci li muy def bi ngay raxasu it ma am ci benn jàngat ndax duus bi nga raxasoo rafet na lool man mi awma ko robinet bi nga raxasoo rafet na lool man mi awma ko kon yu mel nii mënoon ngaa dem kër gu yamamaay wala nga jël koo xam ne ndax bu fekkee nit ki dalaa xool ci duus bi nga dugg ci duus boobu raxasoo fa ñëpp dañuy def ne ci duus bi lañu war a raxasoo te am na ñoo xam ne ay bërigo ngi ci mbedd mi ay bërigo ngi ci marché yi ay satala ñu ngi ci marché yi kon nag ci jëfandikaay yi nga xam ne moo gënoon a tuuti moo gënoon a yomb moom nga waroon a defee mais doo ko sa duus boobu nga ko defee nga xam ne wax dëgg yàlla sunu saal bi sax sa duus boobu moo ko dàq foofu du joxe exemple ndax exemple boo koy joxe da nga koy joxe ba mu jeex tàkk da nga koy joxe ba mu jeex nee nga président xaw ban moo la ko sant moo la wax ne la nga def ko waaye yàlla moo la ko njëkk a sant ndax nee nag yépp jullit bu yeewoo bala muy def dara raxasu soo génnee laal dara boo ñëwee na nga raxasu ab set moom ci jullit lañ ko gën a taamoo ndax boo xoolee foo toll da nga war a ànd ak njàpp te njàpp sa fépp ngay raxas maanaam te lépp loo xam ne day laalante rek da nga koy raxas kon monsieur le président da ngay xoolaat bu baax a baax donte bëgg nga lu baax da ngay xoolaat bu baax a baax ci yi nga xam ne
moom ngay def bi ci des monsieur le président nga sa ministre yi maanaam dafa mel ni boo leen tànn doo ko seet ndax ministre bii ñuy wax ministre de la culture te mu yore mbirum culture monsieur le président damay laaj lan mooy culture u Sénégal est-ce que culture u Sénégal làmb la wala football la wala jël sa micro di way wala fecc est-ce que loolu mooy culture u Sénégal wala est-ce que loolu moo ci gën a kawe maanaam culture boo koy tekki mooy cosaanu Sénégal est-ce que cosaanu Sénégal mooy fi mu demoon di leen seeti mooy Youssou Ndour mooy Baaba Maal mooy Ismaïla Lo mooy Thione Seck est-ce que ñooñu ñoo yore culture u Sénégal monsieur le président est-ce que lamb yi mooy culture u Sénégal est-ce que football bii est-ce que pecc mii ñuy def nii mooy culture u Sénégal monsieur le président coronavirus bii da nga ci amoon occasion maanaam lu bëri loo xam ne yàlla tere nañu ko nga jaare fa tëj ko lu bëri loo xam ne sunu borom tere nañu ko ñu koy def nga fekk ko fi mënoo koo dindi corona bii may na la chance may na la pour nga dindi pour nga doxe dindi ko ku ne xam na ne woykat yi ñi ngi jooy ba Thione Seck mi nga xam ne doomam ji bis bu nekk moo génne ci loo xam ne ci alal maye ko ku rëy xol la doomam ji bi corona bi ne cëpp dafa génne 5 millions joxe jabaram joxe bi ngay Thione Seck bi muy jël ay facture courant ak ndox di ko jox ministre bi pour mu fay ko doomam mi ngi maye mi ngi jëndal soxnaam kurusu koor kurus boo xam ne or la ak benn caq boo xam ne or la ku ne xam ne jarul million jarul 2 millions Thione Seck bi muy ñaanaatu facture courant ndox doomam joxe na 5 millions xaslu na doomam nag xaslu na doomam tuutil na doomam tuutil na it ay mbokkam ndax dama xam ne Thione Seck ba ma juddoo doon xale laa dégg muy woy ba nii ma màgge ba tey bàyyiwul woy kon Thione Seck dem nga ba woy nga lu mat presque 4 fukki at dem ba amooloo fay courant kon xam nga ne li ngay def amul njëriñ Youssou Ndour mi naan ñu sonn nanu ay ngel la Sénégal Youssou Ndour waaw bu nee sonn nanu nit ñi fu ñuy jëm nga am télé am rajo am journal di def ay soirée di dem ay berseek di dem fu ne nga koy dem ci àdduna bi Youssou Ndour fu mu tegul tànkam ci àdduna foofa amul kon bu demee ba naan ñu sonn nanu kon li ngeen def baaxul Thione Seck Baaba Maal ku ne xam ne man ba ma nekkee xale laa leen commencé damaa ximmale ko rek dégg Thione Seck Baaba Maal Ismaïla Lo Omar Pène Youssou Ndour damaa ximmale ko rek ci àdduna dégg leen ñuy way kon jàngat bi ma ci am mooy li ngeen di def baaxul amul njëriñ monsieur le président ñii lii ñuy def bu leen nax wax naa leen ba tàyyi Youssou Ndour yàlla da koo bind mu nekk naxaatekat day bëgg-bëggulu Sénégal mais bëggul Sénégal ndax ku bëgg Sénégal doo réeral ndawi Sénégal doo nax ndawi Sénégal te Youssou Ndour mi ngi nax président bu fi ma sa nekk Youssou Ndour nax na la ay Abdou Koumba Dem Abdoulaye Wade Daara Waale Ndiaga ak xaw ma yokkuma ci songum xeer Macky Sall Macky xaw ma Amadou ak nangam dal lay nax ñii gëmunu la bis boo fi wàccoon dootoo dégg ku la way xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu doy waar la Abdoulaye Wade kan nga déggati mu tudde ko conférence wala ay jàng wala ñu tudde ko bis amul fàtte nañ ko boo fi jógee it noonu la lay def gis nga nii ñuy def Abdoulaye Wade nii ñaata nit la Abdoulaye Wade dimbale ñaata nit la Abdoulaye Wade tax ñu doon ay millionnaire tey fàtte nañ ko ñu ngi ci Macky Sall boo fi jógee da lay fàtte Macky Sall liggéeyal yàlla dama bëgg nga liggéeyal yàlla loo xam ne kenn mësu koo liggéeyal yàlla mooy baar yi nga xam ne kenn yilifu ko ku dul ay Youssou Ndour ak i Wally Seck ak i Pape Diouf ñoom ñooy ilimaanu baar yi ak boîte yi fii ñuy fecce dammal seeni micro comme nangu ñoo damm seeni micro dammal seeni micro nga tëj baar yëpp même bu corona bi passé am na ci yenn dox yoo xam ne président tëj ko
defalal yàlla loo xam ne boo fi jógee am woy woo xam ne même boo ko amul ci nit ñi nga am ko ci yàlla. caaxaan yii làmb yii lépp même boo mënta tëj yëpp wàññi ko ba nga xam ne Sénégal du nekk réewum po xale góor yi koo ci gis mi ne am naa groupe de danse maanaam groupe bu fecckat fecc def nañ ko liggéey léegi ngay jékki-jékki gis xale bu góor bu ne ralet nga defe ne asamaan la jëm fekk day fecc li jigéen ñi def góor ñaa ngi koy def kenn xàmmeetul góor kenn xàmmeetul jigéen am nga ci occasion te président lii ma lay wax nii baar yii te sa responsabilité la nekk foo mii lépp mën nga ko dakkal ndax yaa ngi nii dakkal nga ko dakkal nga lépp kon nag lépp luñ fi def neexul yàlla soo jàkkaarloo ak yàlla di nga ko rëccu lépp loo fi def ñi ngi lay gaar yaa ngi tëdd ñiy nelaw loo wax ñu def ko waaye bis dina ñëw yàlla na yeex nga wéet ak yàlla ba defe ne yow dong la yàlla bind. président déglu lu bu baax li lay wax say conseil lañu soxlawul nga fay ñu soxlawul nga jox ñu dara soxlawuñ sax nga woonu ndax amuñu jot boobu waaye dañ laa yéene jàmm xoolal ba nga nekkee derkele di luye weer bu dee léeg-léeg sax day dëgër doo am loo ko faye nga am oto boo xam ne du oto yu bakkane yi tey nga dem ba yilif derkele boole ci yilif ndakaaru boole ci yilif Sénégal loolu yàlla ak moo ko mën kon lépp nag da nga ko fi bàyyi da nga fay wuutu sa morom te la fi wuutu te lépp luñ fi def loo xam ne neexul yàlla soo wéeteeg yàlla sunu borom dina la ko laaj lépp lu fa waay def te neexul yàlla te nga mën ci dara boo wéeteeg yàlla sunu borom di nga ko rëccu te man dama laa yéene teraanga ji la yàlla jox mu dem ba àjjana ak sa njaboot gépp kon lépp loo xam ne yàlla tere na ko nit ñi monsieur le président tere ko doomu aadama yi ndax am nga doole ji am nga kàttan sàngara si arrêté ko ci dëkk bi pom yi fecc mbeeg woy beeg yii caaxaanu yii yëpp arrêté ko ci dëkk bi carte gi jigéen ñi taxaw di jaay seen bopp loolu lépp mën nga ci dara te billaahi barke borom Touba boo jàkkaarloog yàlla loola la yàlla njëkk a laaj te teraanga ji la yàlla defal dañoo bëgg mu dem ba biir àjjana kon na nga ñu déglu bu baax a baax a baax da ngay dégg naa Pape Diouf naan def leen li leen docteur yi wax restez chez vous ngeen def li leen docteur yi wax Pape Diouf bala ngaa digal nit ñi pour ñu def li ñu docteur yi wax yow defal lii la yàlla wax bàyyil góor ñi ak jigéen ñi ngay dajale ñuy tëb di fecc bàyyil góor ñi ak jigéen ñi ngay dajale ñuy tëb di fecc bala ngaa docteur yàlla moo leen yilif benn docteur moo fi am muy yàlla sunu borom kon mooy faj mooy reye te sant na la nga bàyyi caaxaan yi ak pom yi dajale góor ñi ak jigéen ñuy tëb di fecc nga bañ kon yow amoo loo ñuy digal da ngay dégg ñu naan porteur de voix yéen seen voix yi ngeen porté maanaam baaxul ndax yéen a sànq àdduna bi yëpp xale yi koo wax mu ne Youssou Ndour laay roy ni muy solo laay solo wax nga ko dégg nga sa benn waay maanaam ni may solo maanaam ni ngeen di solo laay solo xam nga ne kon Youssou Ndour Sénégal nii ñuy solo sunu xale yi ñuy solo dara baaxuti lépp am nga ci part de responsabilité yow ak ay Baaba Maal ak ay consort googu tuub leen dellu ci yàlla moo gën seen lii ngeen nekk nii wallahi ku leen ci mën a àndal ku leen ci mën a far naa fekk la moo xam ku mu mën a doon moo xam sëriñ bu mu mën a doon ci àdduna bi mu ànd ak yéen ci lii ngeen di def nii bu ngeen deewee bu dee sëriñ boobu ngeen yaakaar yàlla di leen booleeg moom duma te kenn du ci mën dara amul sëriñ bu baax bu war a ànd ak Youssou Ndour ci lii muy def ak waaleeg ay consort googu képp ko du ñëpp sax ñii way ñëpp ndax nee naa la xanaa sëriñ si yëgunu ne yéen da ngeen di dajale góor ñi ak jigéen ñi bisu tabaski ñuy tëb di fecc xanaa sëriñ yi yëgunu da ngeen di dajale góor ñi ak jigéen ñi bisu korite ñuy fecc xanaa xamuñu da ngeen di dajale góor ñi ak jigéen ñi bisu gàmmu ñuy fecc wala màggal ñuy fecc ndax dañ koy def Mbàkke dañ koy def ci dëkk yu bari soirée yi te loolu mënu leen a fexe ba mu dagan kon monsieur le président am nga occasion lii ma lay wax nag yàlla moo la ko njëkk a wax njiit bu nekk ab sàmm la te kenn du dugg àjjana te yàlla laaju la nga doon sàmm bu tegoo ci yoon mu tàbbal la àjjana bu tegul ci yoon mu dugal la safara yàlla ko wax kon monsieur le président ñi ngi lay ñaanal jàmm di ko ñaanal sa njaboot ndax boo amee jàmm ñëpp am jàmm ñi ngi jégalu ñëpp nag ci waxtaan bi di wax jërë ngeen jëf barke borom Touba jaaraama Serigne Saliou Mbacké